jëf mbokk internet yi comme niñ leen ko waxee saa bu ñu ñëwee ci koñ wala ñu dem fenn li ñuy njëkk a def mooy gisee ki nga xam ne moo jiite koñ boobu ñu ngi nag toog ak ki nga xamante ni moo di chef de quartier dañu koy nuyu rek bàyyi ko mu nuyoo bu ko defee mu daal di indil ñu ay leeral ci li nga xam ne moo xew ci quartier am naka la demee ak naka la yégee xibaar bi Papa ñu ngi lay nuyu. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di delloo nuyoo ñu ngi leen di dalal ak jàmm di ñaan yàlla information bu ngeen fi jëlee rek yàlla na dëppoo ak réalité incha allah. El Hadji Issa Diop. Issa Diop nga nekk. Sanca ba Thiaroye-sur-Mer. d'accord délégué gannaaw information bi nga xam ne moom la ñu dégg ba tax ñu daal di ñëw fii seet si la muy mbirum ñetti xale yi nga xam ne ñoom lañ fekk mu daal di ñàkk seen bakkan ci biir oto bi ndax mën nga ñu indil ay leeral ci naka nga yégee xibaar bi nga xamante ni moo dal ci seen kaw ndax jot nga gis xale yi tamit. ni ma ko yëgee mooy gardien dépôt de gaz bi xam nga dafay profité waale am ñu muy garder waaleel seen oto. donc suba teel vers 4h15 li ma fëgg 4h du matin tey ni ma dafa am ay xale yu nekk ci oto benn oto fii leeralu ma nag naka la demee pour man kon ay xale la yoo xam ne ay vagabond lañu rek ma ne ko bàyyi leen foofu ba ñu julli ba pare am na sama benn dëkkandoo mooy nodd ci jàkk ji mu rendre que ci compte ne que wax ko affaire bi daal kooku tam yebal sama beneen dëkkandoo mu ñëw informé ma fekk maa ngi si sama wérd ma ne ko nii demal ba ci kanam donc bi ma jógee laa génn dem gis gardien bi laaj ko exactement lan moo xew mu ne ma nañ dem ñu ànd ba ci oto bi mu ubbi mu ne ma lii moo xew ma ne ko mais lii boo ma ko waxee woon ci suba yoo xam ñuy def alors donc sama dëkkandoo boobu jot na woo brigade Thiaroye informé leen man tamit sama devoir la ma woo brigade bi informé leen ma def loolu commandant de brigade bi dama seetal xale yi tappel seen poule ba xam ndax ñu ngi dund wala déet mais man bi ma ñëwee xool xale yi ni ma leen gisee rek xam naa ne ñu dundatuñ parce que booba rigidité cadavérique bi mu ngi commencé installé muy ñaari xale yu góor ak benn xale bu jigéen man tam ma daal di woo la brigade informé leen daal di woo ICP bi le chef de poste l'ICP l'infirmier chef de poste wax ko li xew mu daw ñëw moom tam def constat bi mu paree moom tam mu woo la brigade rendre leen compte donc affaire bi nii la demee. kon nga nekk koo xam ne yaa njëkk a gis xale yi ci biir oto bi ci yan anam nga fekki xale yi da nga fekk ñu tëdd da nga fekk ñu toog wala ci yan anam nga leen. waaw dama fekk xale bu jigéen bi moo féete suuf sax ki ci des tëdd am mocc ci kawam keneen ki tam toogee tëdd na le presque mais ñoom ñëpp génn nañu àdduna waaw. d'accord ndax da nga gisee xale yi aussi gis nga leen loo xam ne dafay firndeel que ne rek xale yi maanaam lu leen xoj wala lu ñu leen dóor wala benn blessure amul ci ñoom. ci sama gis-gis gisuma dara lu ñu leen def gisuma ñu jam leen wala ñu dóor leen lu leen gaañ et cetera gisuma ci loolu pour man daal c'est une mort naturelle waaw li si des nag waa santé ak waa gendarmerie ñoo koy confirmer mais man du sama devoir man li ma gis rek lay wax waaw. ci biir oto bi fan nga leen fekk ci maal bi wala ci kan. ci coussin bi ci gannaaw ñoom ñëpp ci la ñu nekkoon effectivement. d'accord ndax lii dafay faral di xew fii la Thiaroye-sur-Mer wala mu ngi fii soog a am. maa ngi koy soog a gis lu mel nii maa ngi ko fii soog a gis bon li tax ma tam sama tënk ma ne dee naturel la parce que xale yi ci sama yaakaar dañu duggoon ci oto bi doon fo oto bi tëju. mënatuñu génn mënuñu yuuxu kenn dégg leen loolu la mooy sama constat man même waaw moom laa ci am waaw ba li si des nag la santé ñoo koy confirmer comme sapeur yi ñëw nañ fi yàgg nañ fi trop parce que def nañ fi au moins 2 heures de temps ak la brigade de Thiaroye di def seeni constat fii yëpp dañ ko fermé woon daal kenn du dem kenn du ñëw waaw espace lieu bi daal fa nga xam ne fa la xew-xew bi amee ñoom rek a fay accéder. ndax oto bi ñu fekk xale yi yàgg na fa gaare wala foofu amul oto ya. si ay oto yu ràpp rek a fi gaare donc gardien dépôt bi dafay profiter di leen garder waale seeni oto
waaw mais oto yooyu yàgg nañu fi oto yu panne lañu vraiment. tey boo amoon loo xam ne yaa ngi koy ñaaxee ñi nga xamante ni moo di waajur xale yi tey ban message lay doon. li ma leen di ñaaxee daal ci sama bopp laa koy tàmbalee noonu yar suñuy doom te di bàyyi xel ci xale yu ndaw yi parce que xale dafa sensible surtout fu mel ni dëkk bi xale yu ndaw yi gis léeg-léeg bu timis jotee ñuy taxawaatu ci mbedd yi parce que xalaatuñu lu leen di gaañ ak lu leen dul gaañ xale xamul dara waaw. d'accord ndax fii Thiaroye Sur dafa am insécurité wala moom sécurité bi fi war a am na. enfin mënuma wax ne sécurité am na fi wala amu fi mënuma ko wax mais daal su gënoon suñ ko gënoon renforcer daal mu gën a arrangé mais sécurité mu ngi commencé ci nit ki ci boppam yow boo góorgóorloo sécuriser sa kër sécuriser sa njaboot keneen def noonu la commune wala l'État day gën a am doole pour jàppale la ci loolu. d'accord comme yow tamit da nga bokk ci njiital ñi nga xam ne ñoo nekk ci quartier bi tey lii xew ci sa quartier yan matukaay ngeen fas yéene jël ci côté oto yu yàqu yeeg yooyu wala. loolu dañ ciy waxtaan ak la mairie la commune ñoom ñooy jël décision yi parce que avant commune avant le maire bi fi nekk ki ko jiitu yàgg nañu di ko alerter ci lu mel nii parce que yàgg na fi am na fi oto yoo xam ne 4 5 ans 6 ans def nañ ko fii seen borom gaare ko fi rek fàtte ko fi toppatootuñu ko sax mais maa ngi yaakaar ne ak événement bi am incha allah le nouveau maire dina ci jël ay matukaayam. ñoo ko bokk ñoo ko bokk yéen tam ñu ngi leen di sant parce que li ngeen def dina tax nit ñi xamul woon xam waaw information bi nag lu ne di ko ci dégg xale dañ leen a ray ak dañ leen a nangam mais en réalité lii ma leen wax man loolu laa ci xam déedéet waaw kañ merci ñoo ko